mbiru Muhyiddin Ibn Arabi nekkoon nit koo xam ne ku suñu borom teel a defal ay mbir la bi mu nekkagul mu kàllaf xam-xamam àggagul fa mu war a àgg la tàmbali woon a dugg xalwa ba di gis ay kaawteef suñu borom xamal ko xam-xam yu bari yu jéggi dayoo xam ngeen ne Ibn Rushd moomu ñu wax Averroès da ko tubaab yi wax nekkoon na philosophe bu fort bu xam lu bari ba nga xam ne xar kanam yu bari buñ jaaxlee dañuy wëlbati ko jublu si ci moom di ko laaj Ibn Rushd moomu nag doon na dégg mbiru Muhyiddin Ibn Arabi nga xam ne fukki at ak juróom-ñaar la am xaritu Ibn Arabi maanaam bàyyi Ibn Arabi xaritam la woon moom Ibn Rushd maanaam Averroès daf daan wax bàyyi Ibn Arabi ndax dooma woon sa doom ji may dégg man de ku ko bëgg a gis laa fekk noonu la toll ci at bis ngir won ko bàyyi Muhyiddin Ibn Arabi yónni Muhyiddin Ibn Arabi ci Averroès bi mu demee dikk fekk mu ngi jàngale ak di yeete ak di ubbee waxtu takkusaan mbooloo maa ngi ne tirim bi mu agsee nuyoo moom ba noppi wax ko li ko bàyyam yónni Averroès dal di xam ne kii mooy waajoo ji ñuy wax dal ne ko ndax waaw Ibn Arabi ne ko waaw mu dal di ree mu ne ko déedéet mu dal di am xar kanam bu ñëkk dal di jàpp ñoom ñaar rek ñu xam li xew ndax waaw mu ne waaw ba noppi ne déedéet mu ree mu ne déedéet xar kanam bu ñëkk lu taxoon bu ñu ko ndax waaw mu ne ko waaw Averroès def ne ko ndax jàng ba am culture bu mat sëkk gëstu téere yi jàng fiqh ak tawhid xam hadis toppatoo maanaay alquran ci ni ko doomu aadama njaay ordinaire mën a xamee seet saraay yi yëpp def sa ijtihaad jaamu yàlla ndax dana tax nga am li nga bëgg mu ne ko waaw gi mu ci jublu ne ko man nga mucc de bi mu ko nee déet nag mooy di tax nga àgg. Muhyiddin Ibn Arabi moom bind al-Futuhatul Makkiyya bi muy bind al-Futuhatul Makkiyya nee na dara taxul ñu bind ko ndax xam na ne ulama yi xamuñu ko xëy na aarifoon yi ñoo koy xam te aarifoon yi jàngal leen ndax al-ma'rifa aarif soxla woowul jóge ko ci keneen mën na koo jàng ci xolam fan la koy mën a xame ci bu defee taxliya ak taxliya ba jeexal jihaadu nafsi mooy xamal boppam yooyu xam-xam yi kon soxlawul dégg ko ci keneen kon lu tax mu bind ko bi mu koy bind tëyu ko dafa mel ne ndab lu fees ba nga xam ne bu ñu ko wàññiwul mu teg toj nga xam ne bu ko bindul woon day dee wala mu ëpp wala dara dal ko loolu moo tax mu bind ko fu mu nekk Muhyiddin Ibn Arabi daf daan toog bu yàgg rek ñu bëri di waaxu bu yàgg muy daw bu yàgg muy yuux ci kaw mu dem ba fekk benn bàmmeel boo xam ne dañ ko gas mu dugg ci biir am ca juróom-ñetti fan soog a génn Muhyiddin Ibn Arabi moomu nee na li ma am ci shawq ilallah ci bëgg suñu borom buñ ci sompoon lu toll nii sotti ko ci asamaani juróom-ñaar mu ruyal ko suñu borom may na ma kàttan ba mën koo muñ ba ma mën koo wéyaale ñooñu seen saraf ak seen yooyu yëpp ay axwaal la xaal lay doon yoo xam ne buñ ca tolloo duñu moomati seen bopp bi mu bindee al-Futuhatul Makkiyya ni ñu ko bindee Makka ñeenti xaaj yu rëy rëy la bi mu dikkee ba Misra ñu di ko laaj fekk fàtte na ko Makka benn bi la daf koo bindaat tàmbalee ci bopp bi ba ci genn te ci xoolaatul téere bi te toll na ne alxuraan juróomi kaamil alxuraan toll na mu ne yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fa sàkk doomu bindaat xam-xamu baatin tuuti lañ ciy feeñal tuutee koy xam am na ci sax ci ahbaarul muslimin ñoo xam ne nee ñu xam-xamu baatin kenn waru koo waxtaane ku ko war a xam boo sooboo ci yoon wi da nga dem ba xamal ko sa bopp yàlla la koy xamal doo aajowoo di ko dégg ci kenn kon soxlawul ñu di ko wax kenn am na ci ñoo xam ne tuuti lañ ci xamle am na ci ñoo xam ne xuus nañ ci ba am ñu leen xaw a di nga tuuti. xam nañ ni Muhyiddin Ibn Arabi ku bari woon xam-xam la ndax nee na te ku suñu borom joxoon ay secret la ndax nee na wali yi nga xam ne suñu borom daf leen a jox ci xam yàlla ci yëpp màggam bi loo xam ne dana tax ñu toog ba sooy yërmande suñu borom dabaatal leen ñu dellu dundaat mu ne ñooñu liñ ci amee day ilaahi du tabii man mi nga xam ne li ma ci yàlla jox tabii la buñ ci sompoon lu tuuti teg ko ci asamaani juróom-ñaar dana ruy te man yëngalu ma sax
moom Muhyiddin Ibn Arabi moomu moo ne suñu borom kenn mënu koo xam te jaari nga ko ci lim bind ci xalam ak settantal ak xalaat maanaam méditation xujjatul islam l'imam al-Ghazali ne suñu borom mën nañ koo xam te duñ jaare ci mbindeef yi kenn ku ci nekk da nga am misaal sa yoon wa nga jaar. l'imam Muhyiddin Ibn Arabi Cheikh Ahmed Tidiane xaw na ko kii tuuti ci yu mu feeñal ci xeeti xam-xam yoo xam daf ko bind ci téere ci moom ni mu ko gisee moo di kenn war ko woon a bind naka noonu taalibim bi ñuy wax al Jili Abdul Karim si Abdul Karim al Jili mooy boo seetee al insaanul kaamil la ci wax yu xóot yu doy waar nii l'imam Muhyiddin Ibn Arabi di wax yu xóot ci al futuhatul makki ak ci at tanazulatul mawsiliya mu xam ne rek nit yàlla lañu ñu suñ borom fonk lañu te koo ci xeeb wala nga suufeel ko ngir keneen ka tax nga di ko suufeelee njëkk a dañ ci yow. Muhyiddin dafay nit tasawuf koo xam ne dafa xuus ci tasawuf ba suux ci tasawuf ba suux ci biir xam tasawuf ba nga xam ne suñu borom daf koo xam ne secret yoo xam ne dégg nga ci ahlu tasawuf wala yooyu ñu ngi ci rey ñoo xam ne sharia daf leen a rey ndax lu tax li ñuy wax waa sharia duñ ko attan Xallaaj dañ koo rey Ibnu Sab'in dañ koo rey Ibnu Qasi dañ koo rey Suhrawardi dañ koo rey lakk téere Ibnu Arabi lakk téere Imaam Al-Ghazali lakk téere Ibnu Qasi moom bi ñu ko reyee ba noppi lu tax dañuy wax loo xam ne ñoom xamuñu ko mënul dugg seen bopp ci wax yu xóot yooyu nga xam ne dafa xóotaay boo xam ne nit yi fiq ci sharia rek mënuñu koo dégg coocu la Ibnu Taymiya dara ci kaw Muhyiddin Ibn Arabi ba def ko takfir excommunié ko Ibnu Taymiya nangu na ne tasawuf am na lu baax la mënu ko weddi ndax Ahmad ibn Hanbal nii imaamam dafa saxal tasawuf Malik saxal ko Shafi saxal ko Abu Hanifa saxal ko Ahmad ibn Hanbal nii imaamam wax naa la ne daana boof ci kanamu Ma'ruf al-Karxi ak Shaybaan ar-Ra'i bi nga xam ne nag moom Ibnu Taymiya moom nanguwul yooyu parce que moom pour yooyu moom daanaka kufru la ko def mu di Ibnu Arabi wax na yu bari yoo xam ne ku déggul tasawuf dëgg ba naan ca naanu gaaña doo ko mën a xam loo tax ñu génnee ko lam dilus lakk ay téeréem bi mu dikkee ba Damas foofu la toog ba faatu ba meelam dañ ko defoon sën lu ñu buub sotti ca waaye benn bis la ne ida daxala siinu fi siini zahara qabru Muhyiddin bi muy dund xamoon na ne bàmmeelam dana réer ba kenn du xam fu mu nekkoonati waaye sultaan Salim moom la jublu ci siin gi waxtu wu duggee ci Chine gi te mooy Cham sama bàmmeel dana fe bàmmeelu Muhyiddin dana feeñ loolu bi ko Muhyiddin di wax kenn xamul lu mu doon fekk mu ngi si jublu ne waxtu woo xam ne sultaan buur bi ñuy wax Salim bu duggee Dimashq dana feeñal sama bàmmeel maanaam moom gëm na tasawuf te gëm na Muhyiddin Ibn Arabi dana bari foofu yëpp lambatu bañ gis xamul Muhyiddin naka noonu la waxee fu mu waxee ne mel na tey lu mel ne ni ko Ibnu Taymiya di defee di ko expliqué dafa mas a taxaw ci benn njog rek nit ñi mën ko mu ne leen yàlla ji ngeen di jaamu mu ngi sama suufu tànk yi xam nga loolu day garaaf moom fekk mu ngi si jublu nañu yéen da ngeen di jaamu alal te fii ma taxaw buñ ko gasee ay ndam bi wurus fi nekk ndam bi wurus yi mujj na feeñ waaye bi buñ ko waxee xamuñu woon lu mu jublu woon bi ndam bi wurus yi feeñee lañ xam daf leen di wax ne da ngeen di jaamu alal waaye alal bi ngeen jaamu bu ngeen gasee sama suufu tànk yi gis ko ci maanaam wan na leen dafay toroxal alal day taxaw ci kaw moom xam na ko gis na ko waaye doyelu ko dara soxla ko yàlla la soxla moo tax mu taxaw ci kawam wan di wax ak ñoom nag wax yoo xam ne dégguñu ko Muhyiddin Ibn Arabi yi wax ba Ibnu Taymiya dal ci kawam nee na gis na Firawna àjjana wax na yu bari yoo xam ne gis na diw àjjana gis naa diw àjjana ci ñi nga xam ne nit ñi xamuñu leen woon ci am njullit ñu ne roo kenn xamul fu mu nekk ci yaram ci jëmmi doomu aadama mu ne xam na ko ñu ne kenn xamul kañ la saa di taxaw mu ne xam na ko yu bari yi wax ne xam na ko te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mal mas'ul anha bi a'lama min as-sa'il yi mel noonu la ko defee takfir waaye Ibnu Taymiya ku dul Seydina Junayd ak Abdul Qadir Jilani def na la takfir ci ñooñu wala bu la deful takfir dal na sa ko bu metti waaye moo tane ba tey
Ibnu Jawzi parce que Ibnu Jawzi moom bàyyi sax Cheikh Abdul Qadir Jilaani nga xam ne kon xuloo boobu diggante fuqahaa yi ak ahlu tasawuf dafa yàgg ñuy rayante ak di defar tuddee sa morom yëpp def ko yéefal loolu moo waral ndax ñee waxe ak bu ñu fa duñ xam li ñuy wax. li ulama yi bari xam-xam Muhyiddin Ibn Arabi nee na awliya yooyu am nañu xeeti xam-xam yoo xam ne juróom-ñaari téeméer ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn la ulama yi xamuñu sax turi xam-xam yooyu ba di xam-xam yi. Cheikh Abdul Wahab Sha'ari dafa mas a laaj Cheikh Aliou Xawaas di ko ndax am na ci awliya yi koo xam ne ab gisam peeg na aras mu ne ko waaw Muhyiddin Ibn Arabi ab gisam peeg na aras am ci awliya yi ku ne moom peeg na aras ak kursi yu ba xam mbóot ma. لقد كنت قبل اليوم أنكر صاحبي إذا لم يكن ديني إلى دينه دان وقد صار قلبي قابلا كل سورة فمصحف القرآن ودير جرحبان إلى آخره ñaari bayt tegu na ci yoo xam ne ci nekk wane ne bu njëkk kat nit ki bu bokkul ak man diine dama daan weddi mbiram waaye léegi sama xol nangu na bépp forme diine maanaam xam na ne mahabbatullahi ay darajaat la waaye yi ci nekk ak fi leen yàlla feeñoo waaye mu neex leen mu naqar leen ñi ngay jaamu suñu borom tabaraka wa taala te sañu ñu ko bañ. kenn xamul fan ngay deewee ji neen Suleymaan alayhi salaatu wasalaam ci jamonoom malakul mawt bu ñuy wax Israël nga xam ne mooy rocc rooxi mbindeef yi dafa daan ñëw moom Suleymaan mu di ko gis ak ñu mu toogal it di ko gis benn bis malakul mawt ñëw am benn waay bu mu gis ci jotaayu yonent yàlla Suleymaan malaka bi di ko xool li mu nekk lépp ci Suleymaan xamul lu muy def ak di xool waa ji ba demam jot mu dem bi mu demee nag waa ji daal di ñëw ci Suleymaan dégg nga daal di tiit daal ndax malaakam deeme daal ñu ngi koy xool rek xamul lan moo ko waral mu ne ko daal man daal dama jaax du kii mooy malaakam yi rey nit ñi mu ne ko waaw mu ne ko waaw man ni ma doon xoolee lu ko war leneen dangay toog rek ba xam daal dama bëggoon lenn yow daal gannaaw su borom jox na la nga commandé jinne yeeg ngelaw yeeg lépp nag ma boole ñaari jinne ñu fëkk ma daal yóbbu ma fu sori ndax ma raw mu ne ko waaw Suleymaan daal di fekk ñaari fonkali yu jinne yoo xam ne naat di teel ñu fëkk ko rek naaw li ñu mënoon lépp di naaw ba sonn rek ne nan dal fii nag noppalu naka ñu ne ko tegg rek mu dal di dee naka mu dee Israël dellu soit ci Suleymaan ne laaj man daal maa waar nañ ci yàlla suñu borom daal kàttan kenn xamu ko mu ne ko xaan mu ne ko waa ji toogoon ci yow suñu borom boobu mi ngi ma xamal ne war naa jël si moo xam ne béréb bu ma ko war a jëlee ni mu soree daal man xalaat naa lan moo ko war a mën a yóbbu rek mënu ma koo xam waaye daal ba ma demee ba waxtu ba jotee rek fekk naa ko ma kulli nafsin bi ay ardin tamut amul benn bakkan bu xam fan ngay deewe ji amul mu ne day Muhyiddin Ibn Arabi nee na xam na ko nee na suñu borom xamal na ko inna allaha indahu ilmu saati saa kañ la saa di taxaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko laajee dafa ne mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il ki ko laaj ko laaj tane ko ci loolu mooy dëgg mooy li am yeneen boqal yi ñuy boqal ci wet gee dindiwul li nga xam ne mooy am bi mat di dajale lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musharri' la maanaam dafay yoonal day xotti yoon woo xam ne ci li ñëpp war a jaar ñeneen ñi ñu boqal dara ca suuf nag dañ leen koo boqal ne leen topp leen kon xam xëy bu bokkul ak fatxu génn na ci mooy kashfu génn na ci ilham génn na ci jël wa bokk génn na ci tajal li génn na ci ki xam xëy bu nga xam ne moo ko moom rek mu mel ne fii fépp kenn amul fi dërëm benn nit am fukki milliards bu ko neexee muti bi may kii bu ko neexee muti bi may kii waaye nag moo ko moom kenn moomu ko du la joxit lépp nan la xay bu demee ñii nag yóbbu nañ ko ci benn xay bu ne xay bu loolu rek ndax lépp lu doomu aadama xam ba xam dootu xay bu ci kooku xay bu la ci keneen ko ko xamagul waaye ki ko xam moom dootu xay bu ci moom shahada la ci moom wala xay bu bi xay bu loo wéy ba noppi te kenn fekkewu kenn xamul ku dul yàlla ak li ñëwagul ak li nga xam ne xijaab dox sa digganteeg moom ndax zaman xijaab la zamanul maadi xijaab la zamanul mustaqbal xijaab la ak xijaab boo xam ne lahu wajhun qaa'imun kal jidaari masalan li xew ci biir néeg bi te fekkewu ko xaybu la li xewoon
ba nga juddoo mu kenn nettali ko xaybu la lii ñëwee ëllëg xaybu la bu ñu seetee juróom ñooñu ñu wax ci suuratu Luqmaan yëpp ndax boo gisee coow li bari ni Cheikh Ahmad Busiri ne fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ne ko adduna ak àllaaxira lépp ci sa tabe gi la bokk ci la jógee te sa xam-xam yépp la ca lawhul mahfuz lenn rek la ci wala maa yëpp jóg taxaw nag ne kon foor na fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami loolu nan la mën a nekk adduna ak àllaaxira yépp ci lenn ci tabe yonent bi la bokk nan la mën a dégg loolu ndax lawhul mahfuz nga xam ne li ci borom bi mën a def ba ba saa di taxaw fa lañ ko gannaaw yeneen bi xam ne kon lawhul mahfuz xam yeneen ba nga xam ne xam-xam ba ca lawhul mahfuz lenn rek ci ay xam-xamam lan la ñu mën a déggee loolu na déet bu leen gaawee di ndax umul kitaab bi ngi nii alkitaabu mubiin ngi nii alimaamul mubiin alimaamul mubiin mooy lawhul mahfuz alwa bi nga xam ne ci la suñu borom bind lépp luy amee ba ba saa di taxaw alimaamul mubiin moo ko jiitu moo di xalima ga ba ñu sëppee xalima gi ci daaj la xalima ga nar a bind am na jàmm ñu ko xam te ñëwagul ci lawhul mahfuz daaje ci boppam nga xam ne lépp lu ñu war a mën a bind lépp luy bind lépp luy wax lépp luy xam-xam ma nga ca biir daaje maanaam li ñu ko doon bind la ñu war a sëpp toq ya ko war a bind mooy ummul kitaab bi nga xam ne mooy bérébu xam-xam suñu borom tabaraka wa taala mu leen tudde ummul kitaab bi falal lépp lu mën a am ak lu war a am ak lu niru lu dagan lu mustaxil ak lu waajib lépp nga ci bu xalima gi sëppee la ñu nar a bind rek moom la xalima ngay sëpp wacc fa la ca des ba tey mu des ca xam-xamu yàlla waaye xalima gi lim nar a bindi ku ko xam muy al imaamu bi mu ko desee nax sénat imam mu ngi ñu ne kon Muhyiddin Ibn Arabi nee na moom yaaxadu anil aqli lawal yi maanaam xam-xam mi ngi koy jëlee al aqlu lawal mooy lan mooy xalima ga te malaayika mi nga xam ne mooy Jibril alayhi salaatu wasalaam mooy indil yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam-xam yi ci al aqlu lawal lay jëlee ñu jox yonent bi wala moo dal ci kawam ne ko it waroon nañ laa rey ndax yow fam nga bopp teg ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax malaayika mi indil yonent bi xam-xam fu muy jëlee nee nga yow fa muy jëlee kon yonent bi day jël bi waasitati yow nga jël bi xayri waasitati loolu garaaw na waaye loolu lépp waaxir la lu ñu demee ci baat bi rek ni Cheikh Ahmadou Busiri wax noonu fa inna min juudika dunya wa darrataha yooyu sax daal dafa naan di réeral rek waaye daal mën nañoo dem ci lu gën a am njëriñ. awliya yi xeet yi ñu doon ak martaba yi ñuy jaar ak melo yi ñu nekkee lu bari la am na ci yenn ti garaat yoo xam ne kenn ki ko doon ki ko amee kenn lay doon ci jamono feeg jógewu fi keneen du ko nekk bu fi jógee keneen nekk ko am ci yoo xam ne kenn dong koy nekk ba yàlla sàkkee dënd bi ba fi nit dootul nekk saa taxaw du am ñaareel am ci yoo xam ne dañu ne kenn dong koy nekk ci li yàlla bind waaye ñu bari woote ko kenn ku ci nekk ne mën a te ñi ko wax kenn ku ci nekk neexu la say wax neexu la weddi ak ci la nga xam ne ca nga koy sës di it loo xam ne léeg-léeg ay tegtal yu nit ñi gis la ba xam ne kenn mënul ne yow mii kat doonuloo kooka te kooka ñu wax ne kenn dong la mën a doon te ñaar wala ñett woote ko wala mbooloo mu bari mi ko woote am ci ñoo xam ne ñi mën nañoo weddi seen i wax wala gëmuñu ko am ci ñoo xam ne kenn mënu koo ñàkk gëm kenn mënu koo weddi waaye gannaaw bu ñu ne kenn lay doon duñ mën ne kenn la ci bu ñu seetee kan moo ko ci gën a yeyoo ci ñaar ñi ko wax wala ñett ñi ko wax nu amuk jaaxle ci kan moo ko ci gën a yeyoo ci ñoom ñoo ñu ko woote ñi nga xam ne ki ñu xam ne dañu ne mooy xutbul xaws mooy kii yilif jamono ji nga xam ne benn nit lay doon ci àdduna féeg mu ngi fi keneen du ko ñaareel ki topp ci moom di benn nit ñu tuddee ko alwakil bu xutbul xaws bi wéyee alwakilu mooy ki ci topp ci daaira awliya yi xam ngeen ne foofu wàllu yu kese sax du fa dem faaw nga bokk ci siddiqoona yu mag yi wala aarifuuna billaahi yi kenn kooku ñaara ci topp moom lu ñoom la ñu tuddee al imamaani nga xam ne bu fi xutbul xaws bu jógee ki ñu doon wax al wakil mooy toog place xutbul xaws al imamaani ñaari imam yooyu kenn ci ñoom la ñuy fab mooy ka jiitu mu remplacer al wakil boobu nga xam ne moo doonoon ñaareel bi bu ko defee awtaat yi nga xam ne ñeent la ñuy doon ñu fab ci kenn mu remplacer ci kii ab daal yi nga xam ne juróom-ñaar la ñuy doon ci adduna te duñ ko ëpp
ñu fab ca kenn moom it mu remplacé ci kenn ci abdal ñeenti abdal yi fi jóge woon nga xam ne kon xutbul xawsu du ñàkk si jamono waxtu mu fi nekkee rek kenn lay doon waxtu woo xam ne toog nañ ca diiwaan bi bu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëwul mooy ki nga xam ne mooy jiite diiwaan bi li ñuy dogal ci jamono bi bépp lépp luy jëm ci jaam jóge ci loxol suñu borom tabaraka wa taala ci moom lay jaare jaam ba soog cee jot xam ne wépp wàll yu yàlla bind te ngay dund sa zawq bi nga am bi nga jagoo daf koo bokk ak yow sa jaamu yàlla gi ngay jaamu yàlla daf koo bokk ak yow la ngay yëg lépp daf koo bokk ak yow moo lay tëbb ci kem sa zawq ak kem sa martaba nga xam ne wund wi sax balay lekk janax ji ci ndigalam lay doon nga xam ne mooy xalifatullahi xaqan fil ardi kenn nit lay doon bu fi jógee dana am ku ko remplacer ñi ma waxoon muy ay kuréel yi ci topp ba aarifuuna yooyu ak siddiqoona yi ba ñuy jeex mu am beneen martaba boo xam ne moom lañ tuddee xatmul wilaayati nee ñu kenn la kenn kooku mu doon ñu bare woote na ko te am na si ñoo xam ne mënuñu leen a bu ñu leen mënul a dëggalit mënuñu leen a weddi ne moom la ñu ndax am na si ñoo xam ne joxe nañu ay preuve yu leer ku mel ne ki Muhyiddin ibn Arabi bi mu ne mooy xatmul wilaayati ba wax ci alfutuhatul makkiya ne binaa xatama allahu alwilayata fantahat ilayna fama xatmun yakunu laha baadi fama faaza bilxatmi alladi li muhammadin min ummatihi bil ilmi illa ana waxdi man ci man la suñu borom mottalee wilaya mu yem ci man beneen xatmu dootu amati sama gannaaw xatmu bi nga xam ne suñu borom jagleel na ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci xeetam wi ci man la tàmbalee ci man leen amul kenn ku ñu mën a xam ne doon nga ko ku dul man tong mu joxe ay preuve bu njëkk bi nee na gis na boppam mu waaxu ba ca kaaba ga taxaw ci kuuru kaaba gi wan kaaba gi kanam birig yi nga xam ne ñoom lañ tabaxee kaaba gi di détaché benn bu ci nekk jóge place am ñëw wër ko juróom-ñaari yoon ñu ñuy wër néeg bi delluwaat place am ba mu des place bi benn birig boo xam ne birig nekku fa moom ci boppam mu nekk birigu or dal di naaw ba àgg ca place ba dugg ca yam ca képp mu mat mu dal di nettali ci hadis bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne maa ngi mel ne kenn ci biir yonent yi koo xam ne nit ku bindoon tabaxoon këram ba mu jekk mu am benn birig rek boo xam ne bu manqué la man maay birig bu ko mottali kon maay xaatimu nabi yi mu dal di waxaat loolu bu boobu prépassé mu tegaat ci ne kii ku ko jiitu ku ñuy wax alxakimu turmusi yi doon ko bari xam-xam di wàll yu bindoon benn téere laaj ca juróom-benn téeméeri laaj ne laaj yi juróom-benn téeméeri laaj yi kenn du ko mën a tontu ku dul xatmu bi rek bu ñëwee tur bi ma tudd lay tudd moom at-Tirmidhi mu ngi tudd Muhammad ibnu Ali bi Ibnu Arabi ñëwee moom it mu ngi tudd Muhammad ibnu Ali moo tontu laaj yooyu la ne maay xatmu bi bu desetee beneen tegtal bu ngeen wax leen ma ko ma woon leen ko ñu ne kon xatmul wilaayati Muhyiddin ibnu Arabi woote na ko Muhyiddin ibnu Arabi nee na mas na gis benn philosophe boo xam ne dafa doon waranteeg moom ba ne ko yéen da ngeen amul dégg ndax alquran li muy wax lépp seen xere ci àggul waaye amul dara loo ci xam ne lii dafa mel ne mojj yi ngeen di woote ndax Ibrahima moomu ngeen di wax dañoo taaloon safara sànni ko te lëkkul du safara yi jubluwuñ ci safara ñu ngi ci jublu rek merum Namrood mer moomu meroon te meram di lu aay lu gaaw a nit lu gaaw a alte moom rek lañ ci jublu waaye jubluwuje ne safara la waaye safara ci boppam moom xaqiqa la boo xam ne réalité la boo xam ne xanaa xamulee bu safara dañ koy digal rek safara du lakke yàlla ci boppam mooy lakke moo fab nag lakke boobu roof ko ci safara wax bu ko neexee mu rocc ko te bu ko roccee safara dootu lakke mu ne ko loolu mënu la dugg bopp nee na sax booba jamonoy sedd la ñu ngi jaaru pour na bu yàgg mais mu ne ko waaw man bu ma taxawee taxawaayu Ibrahima alayhi salaam du caa gis kat may def karaama dama lay misaal rek léegi safara wi taxawaayu safaraw Namruud ba ma téye ko ci sama loxo wala ma jox la ko nga téye ci sa loxo wala nga ëpp ko ci mbubb te nekkuloo ndax da nga gëm kon la woon mu ne ko waaw waaye loolu mënul am ñaara bi ay tax li ca taal ba daal di yëkkati fourneau bi ne ko yàngal sa mu yàngal mu bëri mu sotti ko ca ne ko wëlbati ko mu fab loxoom di jeex xal yi di jeex ba mu ñax mu daal ne ko sotti ko ci sama mbubb man mu sotti ko ci mu bëgg mu daal di koy sottiwaat ci fourneau ba daal ne ko laalaat ko jegelal sa loxo mu jegeel loxoom rek mu lakk ko mu ne ko noonu la safaraw Ibrahima meloon mooy yaakaar kuuni bardan wa salaamun ala Ibrahima ba suñu borom ne kuuni bardan la safaraw seddoon kuuni
bardam jooju sirro booba laaroo ci def ko ci sax furno bi moo tax mu mel nii philosophe dal di tuub ndax xel rek la amee woon lu xel joxe rek lay nangu lu xel joxe wut ko nangu waaye ba mu demee ba xam ne am na leneen lu dul xel te gannaaw xel leneen nga fa te mooy ngëm te mooy kàttanu yàlla ca la dal di tuubee ndax Ibnu Arabi bi mu ko daataan def seet na ba xam ne ci suñu borom bind na ko ca way fexe ña moo tax mu dal di sañ a def karaama boobu la. tawfiq nag bokk na ci nga dajeeg lenn ci gaa yi mel noonu wala ñu xaw a mel noonu bu ko defee dootoo am sikki sàkk mukk mooy li sëñ bi wax ne wala waliya adillatu tasxihi li sidqihi wa diini saxihi ndax bari na loo fekkee ñu di ko werante wala ñu di ko sikki sàkk yow mi suñu borom def nga fekke woon jëf sàngam wala nga gisoon nit sàngam wala nga gisoon jëfam doo sikki sàkk mukk yow bu adduna bépp ne woon lii amul it yow doo ci sikki sàkk mukk kon wala waliya adillatu tasxihi li sidqihi wa diini saxihi tawfiq la am na ñi nga xam ne dajeeg ñoom kon tawfiq la philosophe boobu nga xam ne suñu borom def na mu dajee Muhyiddin Arabi ba mu won ko loolu moom bu fa jógee théorie yooyu yëpp dootu si gëm dara da daal di xam rek ne